الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره وقدره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضري، تعطفي بنظرة تأتي لنا بظهر يوم بعد عام الدين وحضراتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وفي من الذي كان بنيت أكت سنتم دي فاتني نيوب من خمنا سنبوك الشيخ جيري جطر نقو ñi waral ñu yépp jotal na seen tour fatu ci xalamtim ci yalla moom xam na ko dañu saay bi yalla rek motax ñi fas ko té li président daire bi wax goor gi goor ñi wax ko jigeen jigeen ñi wax ko lepp deug la am nañu doon wax fan yi sax nañ dañu ko bon jotay bi waxtaan bi ci imam lañ koy def may na li ñi waxtaan lo rek ci lañ waxtaan waye luñ mëna waxtané fi rek imam lañuy waxtané ndax ñi sos li mom mo jéx té li ci ñoo kon nak fatali ko bi gën bu ngay fatali ko ci sëriñ moy ay bindam da moy tar ci gënal bu ma rek dañuy wax né sëriñ bu gënë adina képp ko xamné yaangi fatali ngeen rek ci ay talib kon nak te imam ligéy yépp mo doon été jàngalé yaraté jubal nit ñi ci yooni cheikh ibrahim radhiyallahu anhu bu ngi sëriñ sëp waye ki mu xam oolu ko xam ci moom ak yalla xam xam yalla xam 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 mu rafet ñu lay digal ci bu lay digal waye té rew nit nit bu nekk mën na jëflanté yow doon ado bu nekk sax mu doon jëflanté yow bëgg na xam xam lolu wané la ko ci dundam yépp bala tabax kër bu ko neex tabax na école té damay fatali ko fanam atam yi mujju duñu romb benn semaine numay dama dana ma wax né semaine bu jot war ngeen la jotay xam xam fi ci buntu école bi léralal ni lolu nak tékki lu numay bëgg nit ñi mujju ak agalé رسالة محمد صلى الله عليه وسلم إلى الناس كافة. لكن أنتم وحنا يالنا يالا نتخل أركنا من كو خمنا دفا ديغ سما وخ جوتال وحنا صح رب مبلغ أو عام السامع بري نكون جوتال وخ جي فك صح موكو غنا ديغ كي كو جوتال واي كو ديغ دارا تي وخ يونت رك وار nga كو تاك وار nga كو جوتال كون نك بو ني توغي بس بو خمنا دانيي توك وقتاني ay bind ci l'islam jigen ak development te ñit nek ci adina bo xamne tay ji ñu bëri ñi nga xamne dañuy contre l'islam ak ñen ñi nga xamne sax dañuy wax ci l'islam ak bëgg waye ñi ngi donnu ben trace bo xamne ci jigen foko netali ñi japp ni foko du nit ñono lepp lo xamne war na gaganti lolu def ko baax kuy wax ci jigen fi len l'islam tek ak ni nga xamé né bokku nañ ci bép yëngatu ba l'islam taxawé ba tay ji fuñu nek fuñu déssé gannaaw lolu ñu seen société di dundé la waye l'islam du ci dara l'islam mom dafa émalé goor ak jigen ci ñoom ñep yalla mo leen bi ya ayyuhan nasina khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda allahi atqakum koku boko bu ko jigen ñi selon duñ sonati sax ci parité yi nga xamne mo leen yox tay parce que yalla mo wax ne yeen nit ñi man ma leen bind ngeen tukke ci goor ak jigen ba def len ay courant def len ay peuple ngir ñam xamanté
waye ku gën ci yeen moy ku gëna ragal yalla ngeneel mom fofu la nek muy goor muy jigen alquran won nañu fi ngeneel gi nek dur nga nek goor wala nga nek mak wala nga bejjaw wala nga nek xalé waye fi ngeneel ci l'islam nek rek moy inna akramakum indallahi atqakum kon bu jigen ñak fayda ba di jël li nga xamne diineen jox na ko lu ko op sa diine daf la won ne yow bu la nexé man nga gën goor bu fekke ne sa diine dafa jox goor kliftef ci keur lolu kliftef tekkur ne ya gën nit ngeneen mom ci ragale ala rek la nek keur bu nek baye keur ga moko ilif waye baye yu bari xam nañ ñi leen gën ci seen doom yi te waama bokut ak ngeneen ngeneen ci bëgg yalla gëna ragal yalla rek koku mo gën te buñu sété ci dundu yonent ak dundu sahaba yi dañuy fekk né jigen ñi yonent bi jox na leen seen cër waye tim da nga fekk né lepp lo xamné mom moy tax société bi baax mom moy tax adina bi baax goor ñi dañuy téyé fi rek jigen ñi téyé fi lool nak daqanté wut ak né jigen amna lu ko yalla bindé no xamné outé nak ni yalla bindé goor il faut ñu soralé yoy nga xamné ay fasala la ci seen digënté ta fasala yoy yi dur pour ñëw pour gënalé kenn ci kenn waye dafa ñëw pour ku nekk motali kenen ci lu kenen ci amut loolu la loolu moy l'islam jigen ñi yalla fam bindé goor ñi la leen bindé يا الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا يا الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا كون تي تشوساني بند با نيو تي امو القران قالنا نين جيجين مايلا كون كوكو ام خيب كو ماي يالا nga xeb ndax yalla mo woni yahbu limi yashaa inasa waye bu ñu ñëw xaw zikuran fa yuzu jum zikran wa inasa moy may ku ko neex jigen moy may ku ko neex goor moy bolal ku ko neex goor ak jigen moy def ku ko neex mu jërmel kon may yalla yoonentu bi wax wax jo xamne bu ko société yi xamone kon jigen ñi li ñi kaas ni yëp man na am dañ ko pass ndax yoonentu sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne kep ko xamne yalla daf la may doom bu jigen ko may doom bu jigen wolam يؤتها ولم يهنها ولم يؤسر الولد عليها أدخله الله الجنة كيف بكو خمنا يا الله دخلا ما يدوم بجيجين كسو كسول كمني عربي دون دف ولا ترخلو كو ديكو كيف ميرني جيجين لك ولا جيجين سدوم بغور تكو چكوا ميرني كي موي غور كي موي جيجين كو كو يا الله دنا كدوغا أجان تلليس فتبي تاوديا تيار كفي لنجوغي وانجوغي وچيدي da fekke da nga am sa doomu goor am sa doomu jigen doomu goor bi nga top soko mu jang jigen ji mom nga won ko ne ko fatia sax ko na mom nañ ko sarak ko lola an mu mokal go top bu boba jeexiti jigen bobu lim man ak lim am lol lay tare ci societe ya ni tudu legi ministre bi nga xamne mariama sa ngi non jigen deng am ligeyam ci adina tere ko bu ko ngay taxawé diiné mu taxaw ci ndam ngi and ak yeen ci yeen ci nga xamne yeen tudu ngal يونس بن صلى الله عليه وسلم دا وخني انما النساء شقائق الرجال جيجن ني نيوي ген والي غور ني ген وال نك بوكو سيتي سوسيتي بو فكاي دا نغو سوسيتي بي دوخ نينا ген وال غي رك موم لا نيي جيفانديكو ген وال لي تي ديس دا نكو بوجا ساندي بو بوبا سوسيتي بي مانتا نياكا سوخ كون ديفلوبمون بو ني واخ دي ني واخ رك جيجن اك ديفلوبمون واي دا ني واخ سوسيتي اك ديفلوبمون صاح buñ neenalé nak jigen ñi bu boba développement bi nga xamné société mo warona am da fay muju neen ngir neena jigen ñoom buñ sété dañ leen fék ci bëpp daraja bo xamné ni goor ñaan fa jigen ñaan man nañu nek ci assemblée man nañu nek ay man nañu nek président sax ndax bu ñëk yeen borom xam xam yi nga xamné dañ doon outé ci lolu ndax jigen da fay nek njit wala da fay nek nangam parce que bobu ñi ngi wax ci imamatu te bobu bu ñewon imam toujours mo daan jité xaré bu xaré bi taxawé imam bi da fay sol bu ko ngam jité xaré te xam nañ ne
tabiat jigen di la amna jigen ño xamne ño da ko xeer goor waye xamna ne mbiri doole goor ni ñom la ko yalla jagg gëna jaggel ci jigen ni di la amna jigen ni ci am jaglu ndax ba legi bo deme ci rew yu mag yi nga xamne ay america gi yeb nga xamne passé nañ ndax goor yi la jigen ni la waye ba legi bo deme da nga fekk ay taxaway yo xamne ci armée yi jigen ñang ba sax waye ñi ko jité toujours goor ñi lañ lolu samwante tabiya bi len yalla bi neela metim samwante ku ci nek experience am lan la ko jox lolu ñi ngi samwante lolu waye lan mo gënal lan mo tax ummatu muhammadin xéeti muhammad gën ci xéet yi ba yalla ne kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuna billah yeneey xet bi gën bi yalla massa gennel nit ñi lutax lolu moy da ngeen diglé lu baax da ngeen téré lu bon té da ngeen gëm yalla daraaji yi ni mu diglé lu baax diglé lu bon gëm yalla goor ñi ak jigeen ñoo ci am ndax yalla mo wax ne wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم نغيس نه أمر بالمعروف ديغل لو باخ تيرا لو بون گم يالا موتاخ خيت وي گم يالا فيم تودي غور ني گم لا واخ نه غور ني گم اك جيجين ني گم نين سي نيوم نوي والي نين لول تيم دافاي تك تي لني الاسلام joxna jigen mu am kiliftef mu ne am wilayat ba'dhum awliya'u ba'd jigen manna moy wila moy waliyu amru ki nga xamne ni dafa nek ci ronam kon ni goor mana nekke responsable ci njabot non la jigen mana nekke responsable ci njabot waye ni goor mana nekke responsable ci societe non la jigen nekke responsable ci societe motax mu ne ba'dhum awliya'u ba'd kon goor da nek responsable ci jigen ci jigen da nek tim responsable ci goor alquran ko wax ne dañuy diglé lu baax dañuy téré lu bon dañuy taxawal julli dañuy joxe asaka dañuy top yalla ak yonentam ne ñooñu yalla da na len yaram inallahu azizul hakim bam len di dig aljana tim ñom la boole wa'adallahu mu'minina mu'minat jannati lim tahtina al-ardhina fiha wa masakin tayyibatin في جنات عدن ورضوان من الله اكبر ذلك هو الفوز العظيم يالا ديغنا لين الجنه نيوم ñar ñu ñep ñu gëm ñu goor ñi ñu gëm ñu jigen ñi ديغنا لين الجنه يو خامني سيوند ياغي دوخ سي سوفم اك اي تاريخ او اي دكو اي يو تي سي الجنه تعدن اك غيرماند بو ماك توكي سي الله تا لولو موم موي تخي جي گنا ماغ كون داغي گيس نه كون فين گنهل نيك ييب li nga gis tay ni comme taxaw ni di diglé lu baax téré lu bon ni ci amé sañ sañ non la ci jigen amé sañ sañ bu ko mané bu amé jumtu kay rek amna ci sañ sañ ci def lolu té lolu dinem moko ko may yalla ci bokk tabaraku taala moko wax fum tudé nafiqi goor yi té mbala tugué yi gëné nafiqun munafiqatu ba'dhum min ba'd yaam nuru min munkari wa yanawna 'anil ma'rufi dañuy diglé lu bon dañuy téré lu baax di diglé lu bon kon fu goor lu baax ñi nek fofu la jigeen ñu baax ñi nek ci l'islam xépp jigeen tukéw ci l'islam waye ci jéxiti société bi la tuké waye du ci diiné mën nga fekk nak xépp jigeen bo xamné ni dafa jugé ci jéxiti société bo xamné l'islam lay tuddé fekk jangénam l'islam wala limi appliquer l'islam dem na ba déllu gannaaw waye bo déllo ci ummatu ci sahaba yunus sallallahu alayhi wasallam do fa fekk lolu ndax fi melni amna kilifa yu bari buñ waxé jigen wax man may wax jigen di wax lolu lañuy wax sayyidna omar xawna tu téena ko di wax ak mom am ko ñew diko wax nako bayil amirul mu'minin yagal nga ko fi mune numay def ko duma deg ko xamne yalla ci bopam mo wax ni deg na waxam ci sama wax sama qasama allah qalati tujadiluka te koku yalla ma wax lolu ci mom kon nak ku yalla deg waxam buñ wax ak omar man nako deg
مومن عمر سنتال يالله خمون خمون نالن غاي اس عمير عمر سنداو غون دي سامو صح اي غات تايجي يالله يالله كاولا باغا نيك امير المؤمنين نغا راغال يالله واي عمر كيبو لوتاخ كيبو كو موي ني جانغال يونتبي صلى الله عليه وسلم موم لاي تاري سوسيتي بي دينا جي لا ادنا بي تا امو بن سوسيتي بو سيفيليزي باغا خامني ني دينا نيكوت فا société bous civilisée lum civilisée civilisée bo demé dang ko fekk diine ci tarikh dekk yi nga xamné dañu raf ci tarikh sax nit ñi dem fa di sét ay jeexit waxtu nek dana fekk né wa dekk bobu amna luñu tabaxoon tuddé ko né li moy négi seen borom mo xam ndax liñ tuddé borom borom la wala du borom wayé da ngay gis né kon doomi adama yi buñ soso rek ñoom diine ñoom ñoo and ndax jubal nañ diine joonu wala li ñi jamm tudé ko yalla yalla wala du yalla mais amul benn société boy dem lumay né dañ ko fekk diiné ta gis jigen ñi ci diiné ji yalla fu tudé goor ñi rek la tudé jigen ñu né muslimina muslimat wal mu'minina mu'minat wal qanitina wal qanitat wal sadiqina wal sadiqat wal sabirina wal sabirat wal khashina wal khashiat wal musaddiqina wal musaddiqat wal sa'imina wal sa'imat wal hafidhina furujahum wal hafidhat wal dhaakirina Allah kaseeran wal dhaakirat a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran 'azima fi yalla tuduna fukki daraja yo xamne lepp fum tuddé yu goor yi tuddu ñu jigen ñi té daraaje yoy yépp xamnañ né benn bu ci soxé suñu démini société li nga xamné dafa aju ci diiné mom dana soxé way julli ñu goor ak ñu jigen way gëm yu goor ak way gëm yu jigen way or yu goor ak yu jigen way saraxé yu goor ak yu jigen yu way ragal yalla yu goor ak yu jigen way wut seen pay yu goor ak yu jigen way jaamu yalla yu goor ak yu jigen way tuddi yalla lu beuri lu goor ak jigen kon daraaje ji gëna mag moy wala zikrullah akbar yalla ko wax bam tuddé goor ñu fofu dafa tuddu jigen ñi bo dello tim ci société islam wala nga delu ci alquran wala nga delu ci sunnatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam lolu nga fay fek Allah comme yalla bam tuddé way goor yi gëm yi la tuddé way jigen yi batay wal munafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf wa yaqbiduna aydihim nasullaha fanasiyahum ba yalla tuddé nafiqi goor yi dafa tuddé jigen yi ne ñenn ci ñoom ñoo juggé ci ñenn yi ñoom ñoo jurante dañuy diglé luñ sip di téré lu bax dañuy téyé sen loxo duñ dundalé ci yalla faténa yalla yalla fatélé ta xamnañ né ñoñu duñ jigéen ni l'islam légui ni biñuy lajël biñuy wax adiyé shérif bi xamna dañ ci ñew ci mujj amnañ ko yépp waye jigéen ñu ko yépp ni ci goor ñi défé la jigéen ñi défé imam seydou xamna mu ngi door léng waye ñu daam ante imam lañu comme yow ini ban mané l'islam buñ sété alcorane yépp da ngay gis né toujours rôle yi nga xamné yi am yu dëgeul ci société bi wala ci diiné ji yépp jigen ñi da nga jang ci alcorane laay jo xamné ñaaré ñi nga xam dañuy yakamti buñ xolé baat ndax nga dégg ci alcorane wa laysa zakaru kal untha goor dur kom jigen rek nga ne legi kon goor dur kom jigen moy nga ne deret
mune sen zakar on ko isa ko nek xamne nek goor du jigen jigen do jeuker du jigen goor du jabari jabari goor ta wax joju jigen nako wax te jigen jigo wax bako yalla tonto yalla xamal nako ne liñ doon ut ci goor man na am ci jigen gi lan la maryam yaayam bam ko umbe dafa wax ne rabbi ni nazartu laka ma fi batni muharara فتقبل مني انك انت السميع العليم فلما وضعتها قال ربي اني وضعتها انثى والله اعلم بما وضعت وليس الذكر كالانثى فاني سميتها مريم واني اعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم يلا تنتكون فتقبلها ربها بقبول حسن وانبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا موم دافا امبو ني سما دوم جي لما نيسر جي موم موي مو نيك جامو كات يالا مو خامني داما كاي adiyal jumaaji baytul maqdis mu nek ko xamne day ligeyal jumaaji waye bom bamuy wax lolou mom ci xolam mom dafa japp ne goor rek mo wara man lolou mu jur dom ji di maryam ah mune ba dom ji juddo mune yalla man lima jur jigen la yalla ne yalla gëna xam ne lim jur jigen la maryam mo wax ba yaay ji maryam ne walaysa dhakaruka al-unsa te gor bima soxla won du jigen bokut ak jigen nga xamne mom la am yalla bam ko tonta yalla def ne taqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha zakariya yalla dom joju nga xamne dang ko ni seron jox baytul maqdis jappu ne gor ko man muy jigen se jigen joju yalla nangunako comme lim na don nangule boko joxone muy gor ba pare zakaria yar ko yalla sim yar maryam ambataha nabatan hasanan mu yar ko mu yar bu rafet kon lolu bu ko ken degene lay sa zakar ko dum sa bu jang ay bu rek baye liko jitu fatene ki wax ji yaay maryam la baye tim liko muju liko yalla wax ne ko li nga jublu hon pour ñu nangul la nangul na la ci ki donte dur jigen jing don xaar cheikh omar yalla motax maryam mu melni yalla daf ko jox jagle gor ñi yalla tuddé gor ñi bala koy tuddé mu am don sax té mom amut jëkkeur kon lolu da fay tektale né batay jigen ni yalla dina nangulé seni sër ci gor non la koy nango ci jigen nimi nangule gor buy ligeyal juma non lay nangule jigen juy ligeyal juma ta tay yang ci societe l'islam bo xamne boñ waxe jigen ak dem juma sax dañu fogné jigen ñi waru ñoo dem juma akay jigen ñi yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mo len wax ne nañi dem juma yi mo wax ne buñ ayé jigen ñi seen ciéré ci juma yi la tamna'u ima allah yahuzuhum min masajidillahi bu len ayé jébér yalla yi seen ciér ci neeg yalla yi ma ngi koy netti li dembu sayyidna umar mi nga xamne dafa fiiron fiir ba nga xamne yonentou bi dafa massa gënt dugg aljana mu ne gis ben taxi kaw bu rafet ben jigen ci bun taxi kaw bi mu laccé fi kër kan la ñu ne ko kër Omar mu ne mu fatali ku fiirange ak Omar jublu na le baña kondos bam ko netalé Omar joy ni ko yonentou man ma fiir ba fiiré la la nga ci jangé waye amna borom xam xam yo xamne tay seen fiirange mom lañ jël sobé ko l'islam waye sa jabar bu fekke da fay dem jumaaje ta amé aada ak melokana ku wara dem jumaaje ni Omar def nonu mu nga wara def yonent bi nak jox na la ay melokana wax na né jigen ñi dañuy dem ci jumaaji fekk manam tarluñ akhrujna ila al masajid tafilatin ta dañ doon dem ci jumaaji ci jamono yonent bi ba nga xamné ta amul barrage yi ni am ba nga xamné fimné juma ju nek da nga fogné bala nga japp sunna dang ko def juma yonentou bi amuton barrage digenté gor ñi jigen ñi té bo gor ñi sax amu tuba yu baax ba yonentou bi wax na jigen ñi ñi mujjé siggi lim santane rek moy jigen ñi khayru suhufi nisaa awaakhiruha li gën ci sappé jigen ñi moy la ci fété gannaaw kon amna lo xamné tay dang ko da nga jiddu ci société l'islam sa para yi jang l'islam wax la ko té fekk amna ci lo xamné seeni tradition la ñom amna ci lo xamne ci ben buntu rek lañuy sukkaniku di wax ne sedd zaraa manam buntu bi yaqku lu koy tej nangam yow bo demé wax xamne sa jigen bi ragalo mu dem école
ragalo mu dem ci yeneen ak yeneen yi ragalo mu dem marché ragalo mu dem nangam ba pare dem juma mom nga bëgg ko ay te fofu jaamu yalla la te dañ daan dem ci juma yi ci waxtu wu nek ci jamono ju nek ba di wëttu ay aya ay saar ngir yag ko deg yonentu bi mu ngay tari umul fadli yaay ibn abbas mo wax ne wal mursalati xam nga wal mursalati saab am me ke nek waye mu ne mu ko mokale ci yag deg yonentu bi diko julli ci waxtu timis motax gis nga barrage ñi re ci jumaa yi tay ni ñi ñu bes ñi ñoko xewal ñu bes ñi ñoko xewal mais ma la wax ne amuton ci ahd nabi sallallahu alaihi wasallam amuton tay ñi nak da nga am jumaa yo xamne sax man tukki na dekk rek jumaa yo xamne sax dañ wax ne jigen ñi commencé gu ñew parce que am dafa am bor bo xamne biñu leen wara defal defagul waye liñu wara def moy jangal jigen ni islam nan lañ melon buñu genn dem ci jumaa duñ laal ay gëtt duñ laal ay sabali duñ laal ay yibon yoyu duñ laal ay nga xamne forombu yaangi yoni beuji pour ñu xol la bu fekke jigen ni man ta éviter lolu ko mu man na ñaka dem jumaa te lolu duut ci jigen ak yi waye ci xaar bi mi démé la ndax goor tim bu amé xaar bo xamne da po wut ak jumaa bu ñew yoni bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laaj laaj man akala min kum hadhihi shajara fala yaqsa masjida kopp ko xamne mu ne da nga lek laaj bi manam sa gemi nga ñu xey nga ñew ci jumaa ji xet gi di jene nit ñi kon lolu ko nak cigarette ak xet yu graw yeb dal di gune ci lolu kon nga gis ne kon goor tim bu amé xaal bo xamne dañ ko ayé jumaa ayé nañ ko bu ko jigen amé tim nonu amna ko xamne legi mu ngi lay deg mu ngi naan way yalla mo woné waxal na fi bu yutu ko ne wala tabalu ne tabalu ne jahiliyati dula li gëna ëpp ci borom xam xam yi saxal nañ ne lay joju ci haqi jigen yonentou bi sallallahu alayhi wasallam te bes bi nga xamé ne yonentou bi dafa jël zainab bint jahsh oté walima nit ñi lek ba paré mu soola bopam am ñatt ño xamné gennu yonentou bi bagante na gennu ñi to fofu la tadkhulu buyut an-nabi